jégalu waaye ñu xam na kàddu yi war a tëj ndax dafa xaw a jàpp na jotaay xaw na téere tuuti macha allah wax nga comme ni nga xam ne président Sonko mu yaa ngi koy ñaan mu gën a ubbi parti bi wala mu gën a ubbi ko ndax xam na lu bëree bëri yéen responsable local yi xam ne léeg-léeg da ngeen dafa seen gis sax du xaw a yomb te léeg-léeg mën nañu ko comprendre ci benn côté waaye rek léeg-léeg mbir mi mën ngaa fekk mën naa bañ a jaadu daal macha allah léegi yéen mooy sa kàddu yu mujj yi ngay tëjee incha allah ñu koy jaay waaw sama kàddu yu mujj de xanaa di waxaat patriote yëpp li ñu gën a jàpp ci parce que ñu gën ci jàppaat bu baax mais gën a jàppalaat Ousmane Sonko yàlla xam ne man wallaay même su amee lu muy critiquer tamit dama yeneen président des fois parce que dafa métti benn jëmmi doomu aadama tey adduna yëpp dina mbamb ko nga yor njaboot yori doom yori famille yor lépp ñëpp teg la pression bu baax loolu imagine loolu ñu métti ak Macky Sall bi nga xam ne maanaam pexe la am mais amul gis-gis bu baax Macky Sall li ay pexe lay jàllee léppam ay pexe yu bon la te pexe yu bon yi bi dafay seetaane yàlla nga ko ci dimbali muy jàll dafa mel ni boo xoolee pexe yu bon yi bi teg yu bëri mu ngi jàll mais kon il faut patriote dem jàppal projet bu baax mais jàpp Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko moom it bu ko patriote jàppal projet bi moom ne jégaat patriote aussi mooy li may wax sànq rek beneen bi mooy di waxaat Bambilor surtout mais lancer message pour waa Bambilor man dama gëm ni ñoom moo defar seen dëkk tey billaay man góob ma ne nga ñoom mooy defar dëkk man dama gëm ne population Bambilor acteur développement yi fi nekk politiciens yi fi nekk il faut ñu nekk mel bu pour defar Bambilor tey sinon Bambilor du baax sinon taggu bon lañ ci bàyyi ëllëg quoi politiciens il faut ñu bàyyi lépp bàyyi postere bàyyi njiit bàyyi xëccu njiit mu bañ la jaral lu bëri ñu xam ne Bambilor moo nekk njëriñ li seen avenir Bambilor la Bambilor daa war a defar daa war a baax mu jaral leen lu nekk man dama jàppoon tey ñoom ñëpp ñoo war a nekk opposant Ngagne Diop pour que force mu defar dëkk wala defaree ko ñu taxaw ko defar dëkk bi ak nu ñu ko mën a defee ren après quoi tey li ma wax ci état wax ko ci feneen feneen tey opposant yi borom mi gën taxaw dëkk bi ci côté bëri mais dèjà amul kon Bambilor li gars yi naan Touba ci kanam mais Bambilor ci kanam dafa demee xam nga dafa dem ci kanam mooy nit ñi ñoo war a taxawu seen bopp dem ci da ngay dem ci yeneen village yu bokk la Bambilor ay mooru moo taxawu dëkk ba donte Bambilor dañ koy def ci bëri nag mais sonné si Bambilor ak mag ba politicien Bambilor ak développement yi faw ñu jógaat pour taxawu dëkk bi gis naa benn yu jéem na wax dëgg yàlla il faut ñu gën a dokk ci loolu beneen bi mooy jégal ma rek ci métier ji mooy maanaam Bambilor ñun fi ñu nekk au niveau local commune parce que Bambilor ñu ngi waaj pour renouvellement section communale Bambilor mooy renouveler bureau bi defaraat ko ba mu baax pour waajal élection 2024 pour gën a defaraat massification parti pour commune Bambilor loolu ñoo ngi ci tamit pour wan ne Sénégal jiite parti bi li ñu doon wax sànq rek ci commune fonction dafa am loo xam dañ ko fàtte te jotuñ ci wax mooy cumul